Assalamualaikum Adian Paul. Nangen def de soumay kef ba cholega jamtam wana hay dorom man la jina dafiñam ma ngi tew ci bëss bu mag yi bëss bu 4 avril 2019 à 21h au foyer des femmes d'Adeyan. Entrée bi 500 francs la na ñëpp tew ma ngi and association bu mag muy ñam muy casa tribu ma ngi wote wa casamance jeunesse casamance tew len na ñëpp tew ci bëss bi ma ngi xaar ñëpp te bayima ci kenn di wote wa casamance di wote jolay baynuté sosé pëli bëpp xet muy ndiago muy jola muy mankay bayima ci kenn ci casamance bu ko défé ñu and wa casamance ñu gungé na ci cause bi ma ngi woté ñëpp té bayima ci kenn muy xalé bu mag ay way téssu né way ñëw lañ ko ñu toj jëkki bu la kenn nétal man ci na def ñaan ma fi défa lo mu fa kenn défa ay wulé ya bu bolo